yow mi Serigne dara bëgg jigéen ñëpp ab jëkkër te célibataire yi ngay wër. Mbacké député assemblée nationale waaye nag di daal kilifa foofu la ca Touba ci wàllum Pastef yëkkati nay kàddu ci gis-gisu El Malick doxinam bu wuuteeg lenn ci gis-gisu gars yi ñu déglu ko dellu si waat. 90% ci ñi gën di attaqué El Malick billahi dallu El Malick leen gën. El Malick leen gën a jub. gën leen a ragal yàlla gën leen a baax gën leen a dëggu. waaw ndax tey jii li wër-wër mooy El Malick man xam naa ko. xam naa ay feneeram benn nit bu ci nekk Sénégal wala ku ci préféré am nationalité Sénégal ku dul moom ci famille amul. ñu ci des ñëpp ay nationalité américaine la ñu. te amoon na occasion bi am nationalité américaine. mais bëgg réew moo ko jaral mu sacrifice am nationalité Sénégal am ko menn moom rek des Sénégal. te menn moom mooy rare personne boo xam ne ci Pastef mën naa yendoog Ousmane Sonko wax ko dëgg yendoog Diomaye wax ko dëgg kenn feesul bëtam ci parti xam man nag fan lu neen la ma nit mën a wax ne ba mu si topp ci ginnaaw nit ci parti bi kenn ëpp ma ci légitimité ci ñoom kon ku may waxal rek commencé sayid na illaa bi maalim na mais parti Pastef ba Pastef daj ku ci gën El Malick amu ci macha allah. waaw lii maa ko wax tam mën naa ci seer ndax jege naa ko jógewu ma ko woon bu njëkk mais léegi ñoo nekkoon assemblée te moom xam na ne lu mooy jox moo tax ndax mënumaa jox lu mu amul te yaakaaruma ci moom salaamaaleykum tamit mais li ma xam laay seere bëri na ñu koy attaqué wala ñu koy jéem a def yu suufee ci suuf aw dal la ma leen gën laa aw dal la ma leen gën te xam naa li muy wax bu baax a baax a baax a baax a baax assemblée nationale bu mu fa ñëwee ba léegi njub ga mu fa installé dëgg ga mu fa installé kenn indiwu ñun ñi heure bu weer deewaat indemnité de logement yi ñu daan jox par piétage lañ ñu ko daan jox ku ci nekk léegi daf la koy wiireel ci salaire mu am traçabilité bu mat sëkk marche yi nga seen mu lancé ko fa muy marche oto yëpp ku ci nekk ARMP la ñëw ñu ne marche bi jox ko kenn ki nga ko jox sa mën naan la xamu ko appel d'offre ba ARCOP bind ko lettre félicité ko mu defaat pointage biir assemblée ku nekk ci administration booy ñëw da ngay def pointage ñoo xam heure ban nga wàcc député opposant député pouvoir c'est la première fois ma gis ñu jëm assemblée nationale wàcc waay loolu mooy ay rupture yu mu fa installé beneen bi xam nga ñun doon na yomb loolu ñu taxaw ne assemblée nationale kenn waru leen jël oto man su ma ko waxoon nit ñi ay yat la ñu war a jël duma xam nga tax ñu war maa duma pourtant man assemblée jox nañu ma oto depuis 2022 oto bii ma yor ñu naan seen jeex daa jënd oto 60 000 oto 70 000 assemblée ma ko jox ñii wax nag ci prix bi d'accord naa ñu discuter ci prix bi man d'accord naa ci bambulaa wut tam assemblée nationale kii gis na ne kat nañ jënd oto 30 millions kii gis na nit jënd oto 15 millions comme neex sax na nga ne nañ jënd oto 10 millions mais loolu nag assemblée nationale ñooy apprécier ak président assemblée ak bureau assemblée bi ba xam nan lañ ko war a def ndax dañoo war a jënd oto yu confort teg ko ci disposition député yi ba pare assemblée nationale moom oto bi bu ñu ñëwee ba mandat bi jeex ñu ne député bi léegi oto bi kat yor nga ko 5 ans joxe nangam ñu bàyyi la. mi ngi noonu Serigne Cheikh Thioro Mbacké député ci assemblée nationale Assane daal kàddoom yi bi mu ko yëkkatee daal mel na ne am na ñu ci àndul ak moom ci ni mu ko waxee waaye nag mi ngi wax ci nit ku mu xam wane ni daal ñi ko gën sax ci parti bi bariwul waaw am na solo soxna bu Serigne Cheikh Thioro de daa wax si diggante ma El Malick te yàlla tax rek mu wax lim xam xam ne nit ku baax la te it nit ku fonk doomu aadama la nit la Cheikh Thioro il faut que mu comprendre ni El Malick ñi jëm ci kawam soxlawuñu El Malick Sonko la ñu soxla te ñimiwuñu dem si Sonko képp ko waaw il faut que ñu xam loolu Sénégal fekk xamuñu loolu rek maanaam du ñu dem képp koo gis mu taxaw di critiquer El Malick Ndiaye wala mu taxaw di critiquer di dal ci kawam ne xamal ni Sonko ñoom la bëgg a critiquer bëgg leen a teg yu metti ba ñoom Sonko sensé seen doxalin te ñimiwuñ Sonko ñuy dal ci njabootam waaw xam nga tey jii gis nañu Birame Souleye Diop doo gis ñu wax ko dara ndax gis nañu mu nekkee ne liggéey maa ministre yi nga gis ñu écarté wu nekk seen liggéey jàpp seen bopp doo gis kenn attaqué leen waaw te bu la neexoon nga attaqué Birame Souleye ne ko waaw courant bi nii suñ pétrole nangam doo ko dégg doo dégg santé bi doo dégg kenn El Malick mi nga xamante ni gis nañ muy ànd ak Sonko ak Diomaye di reetaan te ñimiwuñu Sonko ndax Sonko moom ku dal ci kawam bu soobee yàlla si aw xeer ngay dal ñuy léegi nañ dal ci El Malick buñ dalee si El Malick bu nooyee ñu ruuxal si Sonko ndànk-ndànk waaw moo ñaari sax ñu koy def buñ dalee ci El Malick dañuy jël Sonko tam-tamal ci kaw waaw daal ni Sonko moom nangam te Sonko saa buy wax El Malick lay jël exemple El Malick ñu ngi si wetam xam nañ ni El Malick Sonko ku ko fonk la waaye dañoo fonkante te ñimiwuñu dal si kaw Sonko ñu ne nañ dal si kaw El Malick bu ko defee buñ dalee si El Malick bu nooyee après ñu àgg si Sonko buñu àggee si Sonko dinañu mën a jël teg ñu def ñu ni Macky Sall daan def ñooñam Macky Sall ku masaan yëngal dala daan jël teg la si wetam jël ay millions xëpp la ngay dem di tukkee ka ñëw di ànd ak say jonga ma nekk si jàmm loolu nag mënuñu koo am li feek daluñu si kaw El Malick ba jàll sa Sonko mënuñu ko am mënuñu ko am feek daluñu si kaw El Malick ba jàll sa Sonko léegi nag Sonko séen na leen waaw Serigne Cheikh Thioro mii séen leen daal di leen di signalé ginnaaw ba ma leen séenee man mii waaw séen naa leen moo tax nañu xam ne
la fi nekkoon mënutuñoo fexe ba mu ne fi maanaam boo ñëwee bëgg dara nga attaqué pour loola saafaraw. loolu amatul. waaw fii li la fiy may jàmm li la fiy may alal wala li la fi may nga nekk si ak njub di wax dëgg tey def dëgg. te sincère. sincère si li nga nekk ñoom danañ xam ne kii kat ku sincère la te li muy def lu am solo la ñu fekk si la ñoom ñoo lay fekk si yow doo leen fekk nekk si li nga war a nekk rek. mais li fekk yaa ngi ñëw di leen attaqué pour bëgg leen a fekki boo ñëwee doo dugg. bunt yëpp la ubbee patriote 50-50 ñoo koy attaqué wala 100%. non patriote 100% dañoo ñemee lii. 100% duñu ko def. 100% fa ñu teg Ousmane Sonko. foofa la ñu teg waxuma la ay DG ak directeur foofa la ñu teg képp ku bëgg Ousmane Sonko. oui. patriote yi 100% yi fañ teg Ousmane Sonko lañ teg saa njóogu mi. waaw billaahi waaw. ndax man benn kilifa damaa woo ne ma saa dañ ko war a protéger comme ni ñu protéger Ousmane Sonko. loolu mooy patriote 50-50. ndet 100 non 100% bokk damaa jiw. patriote 100% foo leen fekk. fañ teg Ousmane Sonko la ñu teg ku bëgg Ousmane Sonko maam bu bëggee Ousmane Sonko rek. dañ lay teg foofu waxuma la nag tànneefu Ousmane Sonko. waaw mu nekk deuxième institution. waaw voilà. tànneefu Ousmane Sonko xam Ousmane Sonko ko tànn teg bëgg ko nga ne Ousmane Sonko li nga bëgg baaxul li nga tànn baaxul da ngaa juum mu ni directeur nga ne ko directeur yi baaxuñu liggéeyuñ mu ni ñu ni DC yi da nga leen a war a fa baaxuñu lu baax yow dong yaa baax. finalement Ousmane ni leen waaw man mi baax maa gis li baax ba teg ko lu tax ngeen man maa gis te li ma gis ni lu baax la mënu leen koo gis kon yéen amu leen i bët. waaw dëgg ñu ne ko ñun ay patriote 50-50 lañ gestuñu danañ yàgg si seen patriote 50-50 yooyu léegi sax léegi ñu mayee ko duutuñu doon patriote 50-50 waaye patriote yi. 30 60 40 wala 30. ñi ngi wàcc de. da nga yokk yële wàcce ñi ngi wàcc te bu ñu wàccee nag dañuy wàcce ba nekk si mbedd bi nekk naan man damaa xeex si projet ba sonn man ba ma say ne. génn nga sa bu ba ma say nekk la ñuy mujjee ji. sëñ Cheikh Thioro nag nañu xam ne. ñun waa Touba waa Bawal lañ ko tànne woon ma nga ca. la nga gis ku naan waaw sëñ Cheikh Thioro bi mu falaw léegi mi ngi ni jënd na fi ñaari ambulance mi ngi defar këram mi ngi nangam. ñaari ambulance waaw. sëñ Cheikh Thioro dem dala ngaa bu jëndal leen ab ambulance am beneen dëkk jëndal leen ab ambulance léeg-léeg mu wut ay lali hôpital yow xanaa xam benn muudu lañ da ngay gis benn muudu. jënd ambulance mais day jëndi ay ambulance di indi. da ngay gis benn muudu day indi ay conteneur ambulance di yóbbu seen i dëkk. vraiment ñii di defar ay jàkka ndax Cheikh Thioro bu fekkee ni mënut a taxaw gis ki nekk si santé bi mu ne ko may ma foofu ay lal. wala mu gis ñëre ambulance mu ne leen damaa bëgg edd nangam mu lijjanti bu fekkee mënut a lijjanti dara yóbbu dëkkam. ma xam ne kon suñu Cheikh Thioro ñoom xanaa liñ ko tànnee woon xamuñu ko. suñu Cheikh Thioro war naa mën a yóbbu lu ëpp loolu Bawal. ay ambulance ak ay hôpital sax war na ko faa tabax. Cheikh Thioro bu duggul woon ensemble sax ci barkeb maamam. waaw mën na ci am ambulance mën na ci am i kër. waaw barkeb maamam. waaye léegi ñiy caaxaan nag naan tabaski gaa ngi nii gestu na suñu Cheikh Thioro jënd na fi lu mat ay téeméeri xar jox na ñi nga xamante ni ñoo gaañu si projet bi jox na ñi nga xam ne ñoo fi wàccoon ab liggéey jàppale na ñenn ñi man joxuma te man projet bi kenn gënu maa xeex doo jënd. moom foofu la mujjee joxuma. ma yaakaar danaan yàq gi na ko bàyyi di liggéey ndeke joxuma. ah non joxuma te man kenn gënu maa xeex si projet bi. Assane kooku daanu na de kooku daanu na joxuma. sinon ëmm de la ñuy wax ëmm. yaakaar bëgg seet daa waroon a wax kay na jublu ci liggéey bi kon. ñoom ñëpp dañuy sóob de ñoo wax naan ay la fi nekkoon jóge na fi bëgg ñu mu jóge fi de seen wàll rek koo fi gis muy kaas wàllam la bëgg. koo mën a doon nag. mu taxaw di laayef ak di wax ak audio wàllam bu koy jot di noppi. ñàkk a jot wàllam a tax muy yëngal. te lu yëngal du jàll joxe hélas. déggal li saa yi nag 6h55 yi da koo jekku de.